بسم الإله الذي والآن قد نزل من وبلاء وذل له المسؤول بسم الإله الذي والآن قد نزل من bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk mi nga xam ne mooy leerlu lu jëm ci ñaan gi wala boog tuub gi wala jéggalu yàlla gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee woon sayyid al istighfar maanaam xeetu baat yi ñuy wax ngir di ci jéggalu yàlla ngir di ci tuub dafa mel ne boo leen boole woon ñoom ñëpp ñaan gi mooy seen sang mooy seen kilifa ndax lépp lu ñu war a tuube rek daa duggaale ci biir saxaaba bu tedd bu ñu wax Shadaad ibnu Aws moo ko jële ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam yonant bi wax ne mboolem xeet yi ñuy wax de ngir di ci jublu tuub ngir bëgg yàlla jéggal la seen sang mooy nga wax baat yi daate yokk nag daan ne képp koo xam ne wax na baat yi ba noppi li muy firi mu gëm ko waaw mu gëm ko mu dox ca li muy firi maanaam mi baat yi wax li muy tekki kooko bàyyi ko xel te di ca dox nee na kooko day bu faatu woon ñu ne ko àjjana ngay añee ji waaw bu fekkoon daa faatu ci ngoon ga mën nañ ko wax ne ko àjjana lay fanaani kon loolu liñ ciy dégg kon mooy di ko wax suba ak ngoon dee ko wax suba ak ngoon ndax benn ci yaar yooyu nga faatu ci ñaan nga nag mbokk mi dane ba nu koy jàngale ca Masaalikul Jinaan ma dafa xaw a gaaw xam naa la ca gën nag mooy koo xam ne am njàngam taxut mu demee noonu nga dem ba ci ku mën a jàng nga toog ci wetam ne ko ñaan gi laa bëgg nga di ma ko jàngal ba ma man ko wala boog nga jaaralaat ma ci ndax am na yoo xam ne ci ay vocal ak yu mel nii léeg-léeg du yomb waaye téewal rek dees na ci jaaraat jéem ko tudd goo xam ne mooy gën a yaatu incha allah kon ñaan gi mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta kon noonu ko koy jànge léeg-léeg na nga gis ci yeneen xeeti mbind yoo xam ne day am tuuti ay yenn ti baat yu wuute waaye loolu amul solo boo ci gis rek mën nga ko jàng ñaan gi boo ko doon tënk ci wolof da wax ne yow yàlla day maa ngi seede ne yow yaama moom yow dongu yaama moom yow dongu yow yàlla yow dongu yaama moom amut benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg te jaamu ko di jëriñ ñàkk gaa jaamu ko di lor kudul yow yow de yaama bind nga nekk saa boroom ma nekk sab jaam loolu rek lañ séq man nag danga ma bind jël ñaar gàll ko sama kaw benn ba mooy am na loo ma dig ne ma boo defee nangam ak nangam dinaa la dox nangam benn mooy am na loo ma tëkku ne ma nangam bëgguma ko boo ko defee kat nangam mën na la cee fekk kon mooy dig ak tëkku diggante boobu nag maa ngi ciy góorgóorlu sama kem kàttan
maa ngi làqatu ci yow maa ngi muslu ci yow ci léeg-léeg yu bon yi may def ndax saa yoo defee lu bon kat lu bon loolu dafa am gaaf waaw lu bon boo ko defee ba noppi daa am gaaf waaw daa am gaaf gu muy àndal kon nag yu bon yi may def maa ngi ñaan nga musal ma ci gaaf ga bon bon yi ca mën a juddoo xéewal yu bari yi nga may defalit maa ngi koy nangu di ko tudd di nangu ne ci yow rek la bàyyi ko nangu naa ne tamit ab tooñkat laa nangu naa ne ab tooñkat laa ba tax na maa ngi sàkku nga jéggal ma ndax xam naa ne kat jéggalee bàkkaar kenn kott moo ko man muy yow waaw ñaan ko daw yaram la kon nag ko wax baat yi gëm ne yàlla mooy boroomam bañ a bokkaale yàlla ak dara gëm ne yàllaa ko bind donte loolu moom leer na gëm ne ab jaamu bi yàlla la du jaamu keneen mu bàyyi xelit ne yàlla da koo sant dara te ne ko boo ko defee dinaa la ca neexal tere ko ay mbir ne ko boo ko bàyyiwut nag nanga mën na la caa fekk kon mu war caa góorgóor kem kàttanam lu bon li ngay defit dafa am ay gaaf yu muy àndal nga ñaan yàlla musal la ca gaaf yooyee ndegam def lu bon moom ñaara du mën a ñàkk nga nangu tamit xéewal yàlla di defal nga sant ko ca te sant ga mooy ngay jëfe ndigal bàyyi tere bàkkaar yi nga xam ne léeg-léeg mu gaar laat nga nangu ko nangu ne yaa tooñ te ku tooñ war ngaa jéggalu moo tax mu tëje ko ne maa ngi lay jéggalu ndax xam naa ne kenn na mënta jéggale ku dul yow xam naa dinaa ko def ab photo ab nataal su ko defee boo tiimee nataal bi di déglu kàddu gi di ko man moom nag dees koy jàng suba ak ngoon wallahu a'lam